खाना चाहिए अंडे मालूम यो फिंगर तक वाला लो खाना तंग बिजी गेम मिंडा मिंडा वाह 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 जाऊँ ना ये बहुत जाऊँ गेम समय नहीं है दर दोनों को तो वाले पुल ना खाम को दोनों समय दे यंग मिडिंग यो लंग आ रहे हो बोलो c'est la première fois à la dernière fois mon erreur mon gars interprète dès que je vois que j'ai un nyak fait de mes bagages donc demain là qui va répondre mon bagage là ben tu vas nga nga jamono wour mon gars xey rek am le peu ta bo toge ba ci yag sentir dana dinaax buy dugg ko gën tamit am na bet de fa nga man dama ban mo nga te bu jag rek nga sentir ben affaire pek mal la da nga yebata da nga rew ko mo duma so yang may deg ma tay la wax yo yo suma tane suma jonge ba tane ba tane dire yam nal nga xam na dina yot fekk ba ngeen na lo rek ma ciot to xam ba bañ ka wax lo kenn ko xale du ko yow ay teraw nga la won taxawal taxawal ma de deglu yow la ngay def ci biir cheikh te do ko mo li do deglu yow ki buñ la dagalé lan mo ci yoon ki mo yoon no ba nga xam nga lan la tay mo neex lo la ko cheikh jaral ni li nga wax yeb deg na ko lim sama nopp yow legui say say jaral ni la la wax ko nang moy dor eh jaral ni buma wax ga ci tek bande jaral ni yow doruma la jaral ni ko nang moy dor ko nang moy dor mo jaral bu ko nang moy dor ko dumay da buma jongale ma fa nant ko dog la bo fa deme ma tay la ci gadde jaral ni bul dem fofu cheikh fo dem yow wa man papi oh man dafa am luma jaxal oh xale bu jigen bu dekk keur ge kan min dal mom min dal la oh ma si xam mom dal du ben du ñaar lamay ñew fekk fi ci biir oh nan ma tata waxal ci cheikhou moma def li chaque jour cheikhou mom xawma lan lay jotté ak mom mais à chaque fois du ben du ñaar la ñew fi di ma clamer ak mom cheikhou daamul togn de nday mo sax cheikhou lu geew sax su ko rombe commencé ga togn nan ko yom bindan nga nga xéñ nang ko so bobu da bari ay téñ lu nek dafa yow cheikhou mom mokoy ton cheikhou dafa rew ben jour cheikhou jël na ban diko do oui cheikhou mu nek ci koñ bi di lembe ma won gatché bu fuma jëm ak mom cheikhou mi dina juk ci ay mbiram de sama yaay ana cheikhou cheikhou papi wi di mom lay sét di ma dama xam fa la dé docteur bi mi may wo légui dafa wara def pansement fa la dem taxawal gi boko gisé né wax mako da nga indil mako fi ndax man papi mi mom lay sét indi cheikhou mi buñ ko topatawul duwé ko ko ci bir wala fa la wara nek xale bi yow cheikhou da nek ci bir man na genn ci bir fi xaaral mo wari waaw yi mama ta daf ko nank bu ko dor de ta nga dor xare torop nak eh cheikhou jaral ni yow fan nga gisee njul bu dul def passement yow bo xajiwul nan nga wéré jaral ni waaw ah wuyay ñaw baana cheikhou xale bu rew rek na mëna xam dara mess de nga da dal rek yow da ngay jang rek bu nga xam ñaw Mamay bak. Woy, ko ndaruma ci yow rek. Ah, lu def. Dina ya tayla bo Cheikh bu jongal. Ah Cheikh. Waaw. Wa, dafa waron jong rek. Dawé da waron jong. Ah, business la rek. Ko yassa yaangi ni yaak na sama business. Am nga Cheikh mo waron tokal yeen business yu bari. Ah, moy lol. Ah, yo ko dañ la fay pour nga ci tayla Cheikh. Non, bu wara moy lol gën ko Cheikh sa xarit la xam nga ñaar sa gu yene and. Bu defal lol, lu rafetul. Aje, bu defal lol. Ah, baye dar. Yow boy, fo jaar daanal ma rek. Mais bu defal lol la rafetul. Wa bay wa yow tamit cheikhou dama ñew jek jek rek gis ko melokan bu mu mel xana yow sax boy dem bay jongal cheikhou waye nga wax ma man yaay man ma xam sax ci sama doom ji lu mu nekk man am ma bonjour yow xey suma man ko gal mo la def bi mu ne ma bay waat mais xana boy jongal cheikhou sax nga ñew wax ma lan la la mëna dalé lolu deggul deggul wala mi dafa am len lo xamni man dama la bi ci carte bi carte bi la dekk ak mom da mën na ko jox mu nekké sa doom non la nekké sama doom da mën dama ne na ko def gis moromam comme ni ñu def mom ma def ko ma jongal ko ta yalla tax xoluma ci kenn ya pousse pousse fo da may jaar eh yo fan nga jogé ni to da dama dama basket ni ya do tuf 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 de basket so ba dama gañ sama ciuti ko xolo mi ngi nacc sa pousse ay cheikh waxuma la nga bay mbéd mi han dama dama basket kessé mi yow ko jongu du la tare ne ci mbedd yow cheikhou li la la ni ñew kay nuy pa waat ñew ñew du ma nuy golo de man nit la nuy nit eh yow kay nuy pa waat di ki mo la jongal nuyu mo man nuyu ma ay golo man nit la nuy man so fekke jongal so
sama yon nekku ci golagu taxaw man sama yon nek ci dafa rew ko dom nako wara yar cheikhou ga nuyo so dom nako wara yar tek ci yoon man ma dem taxawal sa ba golagu dem ma ñewal jaral ni yow ko tamatama tax waya wa man ma ngay dem nga bi yar sama ñu ya mi ci fo dem ak mom Oh, sa yo xanga ne man bayna anda yow di taxawal. Ba tax. Yow sax jour bu ma ande yow taxawal suma ñew, sama mag bi dafi nekk di wax naan, wala wala tem fof kéro bi ma gañé ci bal bi. Mo ñew fi lu nekkon neen damaay do sama yaay. Ba ko sama doore di nga xam lool la ko. Man sama bu ma jongoé dama do taxawal rek, fay taxawal day tax moy. Sama yaay, neena bu la jongalé so taxawal suñu jappé dañuy dañuy daggas ma djum mouchoir rek djap xëjju ko eh mo djindé ya nga dindi wa nga djap sa ciuti wa tettu xam ba nga da tane wa na ngi tane ye yo grawon nga de bima nekké djul li ngay wax yef sax jour né la nga don def wa wa bima nekké djul té bima nekké djul grawon nga de okay tettu xam mo taxawal la ciuti taxawal day tax wa ma su bu koy génné kon damaay bañ musaf kon day sax musaf nga jëm ko rek na fu xej wa nga dina wa sa ñaari buli ci suuf wa depp la yo après dara du def yo mo xosa ci dina la taw wa mo xosa ci dit yo billah ma appel yo ma appel man dama ka xam dama tok ma xaar rek ma xam ma appel da nga yeen tay dama tok xol ma santi lu dis gën na nga te da nga so pos la abi ah kam yu la eh banyak bu dem ba wax ko ma fe wax ko ma no baam dem rek ki sa waxale nga ki da nga waro no bañ ki ak soof ki do fa so bu pare ma na dur xal eh han yow la ngay def sa sama ciciu mo dugon sama bay jumbaw mako don lo xat diga genné ndega so pos la jettu xena abi ah kam yu la eh banyak bu dem ba wax ko ma fe wax ko ma no baam dem rek ki sama xarit la yo la ngay def ni def ma dara sa loxo yigi dugu sa tati pour la sa sama ciciu mo dugon sama bay jumbaw mako don lo xat diga genné